yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. Wilane TV, la voix des sages. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar di leen baalu àq ci koor gi waaye di leen baal àq di ziar nag mbooleem sénégalais fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen ñaanal yàlla wér ak tawféex waaye nag di jiital ci ziar bi ak ñaan gi nag Cheikhul Khalifa Seydi Aboubacar Sy Ibn Alhaaji Mansour ñaanal ko yàlla na yàgg toogee jataayu Seydil Hadji Malick yàlla mottalil ko yéenem yëpp ci yoon wi waaye di ziar Serigne Maodo Sy Dabakh di ziar Serigne Babacar Abdoul Aziz ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp fa tabarakallahu di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci tarixa bi di dundal daayira yi di dundal jàkka yi surtout jamono bi ñu nekk ak laylatul qadri bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen masu coono waaye yal na yàlla fay leen ci leeru tarixa bi incha allahu taala tey nag ñoo ngi toog ak koo nga xam ne que min nañ ko ci pochette yu bari maanaam min nga ko ci wàllu politique dana ci waxe xalaatam di nga ko min ci wàllu économique di nga ko min ci wàllu actualité waaye di nga ko min ci wàllu diine nag te néew na lool ku nekk ci milieu bi muy nekk di fesal wàllu appartenance am ci diine ak ci tariqa waaye yooyu yëpp rek complexe moo koy waral nit ki li nga nekk bu dee lu baax la du tee combat boo dugg rek ñu xam ne fii nga bokk te doo ko wane sax parce que ci principe bi ngay doxee rek mun nañ ci xam fi nga bokk moom nag principe boobu muy wane toujours ci njàngale Seydil Hadji Malick moo ko yóbbu ci ñëpp xam ne njabootu Seydi Hadji Malick la waaye mosul taxaw yor micro ne man njabootu Tijaan la waaye ci comportement am ak ci cause yi muy défendre mu ñeel xadara bi ci la ñëpp xamee ne ki njabootu la ci Seydi Hadji Malick waaye itam mu nekk koo nga xam ne que toujours bu ñuy xool ci réew mi position yi muy jël dafay nekk position yu noble position yoo xam ne libre ci moom sa bopp lay tege ndax nit bu demee ba moomul boppam rek mënatul défendre dëgg waaw dëgg Serigne Abdoul Aziz daan nañu ko jàngal bu leen am complexe kenn waaw Serigne Cheikh wax ko fii Serigne Moustapha ci foire bi ne ko bul am complexe benn doomu soxna ndax sa maam moo nekkoon intellectuel bi gënoon mag ci jamonoom donc defe naa kooku nag bu dee sa maam meññ la ci aqiqa meññ la ci lépp yaakaar naa position yi ngay jël kenn doon laaxal ba kon fa tabaarakallaahu ñi ngi toog ak Abou Diallo activiste boobu moo gën a si waaye Abou Diallo musulman Abou Diallo talibi Cheikh Ahmed Tidiane Abou Diallo njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick tey nag ñu war a waxtaanee ak moom point yu bëri waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek ñu jox ko mu nuyoo internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Wilane TV sëriñ bi asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi ñu musuloo ci seytaane julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci sëtam bi Cheikh Ahmad Tidiane Chériful Fatimi jaare ko aussi ci buntam fii ci réew mi Sénégal muy Cheikh Seydi Hadji Malick te yàlla dogal suñu buntu kër ci këram ñu ngi koy wax soxna Fat Sy Dabakh bu Cheikh El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh ndax moom la ñuy jël suñu nuyoo ci kër gi ñu teg ko ci loxoom mu joxal ñu ko Serigne Mbaye Sy Abdou le recteur de l'université Seydi Hadji Malick di suñu ndijaay bu ñu jëlee nuyoo boobu jox ko Serigne Mbaye Abdou mu joxal ñu ko nag xalifatu l'islam bi mooy xalifatu tijaan bi mooy ki nga xam ni moom laa wax ni mooy synthèse u Tiwaawoon mooy Serigne Mbaye Sy Mansour al xalifa ndax ku ne jaar na fi waaye dañ lay utal dàkkantal Serigne Mansour daara ji la yor ba ñëpp xam ni moo doon daara ji al amin moom la ñu wóolu woon ñëpp xam ni mooy ministre de l'intérieur u kër gi maam Abdou Aziz Sy Dabakh la ñu mooy turandoom waaye ci olof ñëpp xam nañ ni baax dafa jël lépp boole ko ci boppam doon noon lépp luy humanisme mooy maanaam wàllum nite ak wàllum oyof ak wàllum taxaw doomu aadama moo ko doonoon Seydi Hadji Malick ñu di ko wax maam Abdou Dabakh a baax way nañ ko ci lépp ñu gis Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ni mooy scientifique bu mag bi philosophe bu mag bi professeur des professeurs moom mi nga xam ni mooy héritier wu l'école Seydi Hadji Malick sur le plan spirituel et intellectuel waaw donc daara ji recteur bi am na waaye mais l'école spirituelle l'université bi ñu xam moom Serigne Cheikh moo ko doon
si Seydi Hadj Malick mais ñooñu ma la wax nag ñëpp li tax ma taxaw ci xalif général bi ne mooy synthèse Tivaouane mooy Serigne Mbaye Sy Mansour Pape Malick Sy nga xam ne ñëpp nee nañu sëñ Babacar moom la gënoon bëgg ci ñi mu jur ba képp ku bëggoon dara ci moom ngay jaare keroog bi Al Amine génnee àdduna ñuy introniser Serigne Babacar Sy Mansour daf ne sa tur wi soppi nañ ko Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa kon Khalifa moo dellu siwaat tax may wax mbiram dafa rax baatin moo tax nit kilifa gu ne waxtu wi nga yegsee nga war a yegsi ay bu dul woon Serigne Mbaye Sy jamono ji mooy xalif bi fi mu àdduna bi toll ci géopolitique fi àdduna bi toll ci mondialisation bi fi àdduna toll ci communication ak technologie fi àdduna toll ci désordre yàlla dogal mu ñëwaat doonaat trondoom xam nga Serigne Babacar Sy tànnul nekk xalifa dañ ko tànn waaye ñu tuddee ko Serigne Mbaye Sy Mansour Serigne Mbaye Sy Mansour toog Seydi Hadj Malick di dem ne Serigne Babacar gaawal jox ma sama yóbbal ma bàyyi leen ak seen àdduna Seydi Hadj Malick moo ko wax Serigne Babacar Sy ne ko mag ñi bi ñu tànn waxtaanee yow la ñu tànn waaye tànneef boobu nag ku tuddee nit njaboot mu jël sa juróom-ñaari jikko Serigne Babacar Sy Mansour donnu Ndar ku xam waajuram maamam bu El Moxtat xam la mu def ca Ndar Cerno Samba Abdoulaye bokk foofu ñëwaat Serigne Mansour bal xaw mi li mu donn ci yonent bi yëpp doonoon Seydi Hadj Malick jur ko ñu toog ba war ko teg Serigne Pape Malick Sy doonoon maamam baayam dippi ko maamam ne ko yow yaay alxalifa tax ma ne Serigne Mbaye Sy Mansour mooy synthèse u Tivaouane mu ñëw nag indi unité mu ñëw nag sagal maamam ndax centenaire u Seydi Hadj Malick Serigne Mbaye Sy Mansour rek moo xamoon nan lañ koy fete parce que bu centenaire am di ñëw te amul monument amul mausolée amul mandarga ci àdduna boo xam ne ni dañ ci war a xam kan mooy Seydi Hadj Malick loolu doon ci ñun gàcce moo tax waxtu wi mu yëkkatee travaux mosquée bi te jël mosquée boo xam ne sur le plan international daf ne méngale leen ko jamono ba nga xam ni ci àdduna bi jumaa yi ñuy wër ci àdduna bi wàllum architecture wàllum génie civil li mu laaj yépp nañ ko ci def indi scientifique yi gën a mag ingénieurs yi gën a mag ci centenaire bi ñu gis jumaa Seydi Hadj Malick taxaw jumaa ji pareegul de mais xol yépp tooy na jumaa ji pareegul mais ñëpp bég nañu parce que bii xeetu jumaa mu yëkkati ak taar gi mu am loolu mooy centenaire bi nga xam ne ni moom la ñu sagalee loolu tax ma taxaw foofu parce que dafa jot ñu xamale kan mooy Serigne Mbaye Sy Mansour mu yegg si boole lépp mu nekk benn boole ñëpp décentraliser lépp sët yëpp feeñ jeunesse tidiane bi ñëpp nekk benn xalif ziar général mu boole ñëpp teg ci wax Al Amine sëñ Moustapha Al Amine gàmmu di jot mu dajale ñëpp kër Serigne Maodo Sy Malick indi réunion concertation burdu unité ci burdu ñëpp daje waykati Tiwaawan yëpp ci benn bërëb gàmmu jot rëj-rëj am mu ànd ak dal fekk fi Covid jël ci ay position yoo xam ne tey ñëpp am na dëgg ci seen kaw mais terewul bi mu toogee ba léegi gis nañu ni jàmm la woote gis nañu ni message yu am solo la gis nañu unité la woote moo tax ñu taxaw ci te di ko ñaanal mënuñu lu dul di ko ñaanal yéen wi woyof di ko ñaanal yàlla jàppale ko ci liggéey te jamono ji nag lenn rek la ñu mën a sagalee Serigne Mbaye Sy Mansour mooy mu jot caabi jumaa ji lenn la ñu mën a sagalee Serigne Mbaye Sy Mansour mooy kër gi ñëpp booloo autour de son autorité lenn la ñu mën a sagalee Serigne Mbaye Sy Mansour mooy ndawi tarixa bi nekk benn ngir ñoŋal liggéeyam parce que bi mu toogee la xam ne ni mbir mi léegi mbirum xale yi la parce que lépp lu mu doon def defal na ko ay baayam defal na ko ay ndijaayam defal na ko ay maamam defal na ko ay magam am na seeni ngërëm moo ñu sàkk ngërëm la ñu bëggal ñu ndaw ñi moo tax ma ngay fàttali ndaw ñi nag si eeru Serigne Mbaye Sy Mansour na ndaw ñi defaruwaat bu baax parce que Serigne Mbaye Sy Mansour leneen la dafa synthétiser Tivaouane mooy synthèse maanaam boo boolee lépp mu nekk benn kooku mooy xalif général des Tidianes tooge ñetti cër tooge fi turandoom Serigne Babacar Sy tooge fi Seydi Hadj Malick maamam tooge fi Serigne Mansour Bal Xawmi tooge fi ki Serigne Abdou Aziz Al Amine wóolu
tooge fi ki nga xam ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ne woon Pape Malick fekk ji ko sa jumaamu maam ngeen dem gàmmu ji tooge fi ki nga xam ne ki fi doon Alaaji Malick ñu tuddee ko baayam dippee ko moo ko intronisé muy Pape Malick Sy donc cër yooyu mu fi tooge donc diggante Ndar Ndakaaru diggante ci lébu gi diggante ci tiijaan gi diggante ci tukulóor gi diggante kaneen lépp la boole dëxëñ donc loolu ci siècle en général buy am day jafe loolu tax ñu war a bàyyi xel Serigne Mbaye Sy Mansour ñun ndaw ñi ci suñu wàllu bopp man laa gën a am ci ñu may waxal message nañu bàyyi xel Serigne Mbaye Sy Mansour ndax Serigne Mbaye Sy Mansour mooy synthèse Tiwaawan ndax Serigne Mbaye Sy Mansour centenaire u Seydi Hadj Malick moom moo xam lan mooy valeur bi ak sens bi ba yëkkati jumaa ju mag ji ndax ku ma gis takkoo pins dafay am lu may métti trop parce que ndimbalal Tiwaawan sëñ maam Abdou Sy Dabakh da ne mënoon nañ ko defar de ci suñu koom-koom ak suñuy doole waaye yéene jullit yi ku ci nekk tàbbal ci liggéey Seydi Hadj Malick parce que Tiwaawan yàllaa ko tànnal Seydi Hadj Malick nangul ko fa dëkk bu yàlla tànnal Seydi Hadj Malick nag ñu di ko fa defaral juma maam Abdou ne bëgg na ñëpp jaare fa dem àjjana ñu toog di yëkkatiwaat juma ji daal di ne nañu fexe ba tiijaan bu ne wala jullit bu nekk nga am ci sa junni jënd sa pins ba tey jii nii dafa waroon am rupture de pins ndax centenaire yi Seydi Hadj Malick warul yegg tëj at bi te joxewuñu caabi jumaa ji parce que adduna yépp war nañoo daje ci benn bërëb ne fii de mooy dëkk nitu yàlla boobu ñuy wax Seydi Hadj Malick te Serigne Mbaye Sy Mansour moom la tàmbali looloo tax ma taxaw ci parce que gis naa ni ñi jaral na leen lu ne Tiwaawan jaral na leen lu ne Tiwaawan jaral na leen fitasu jaral na leen way jaral na leen jaayu jaral na leen lu ne waaye nag bu desee si ñu war a taxaw nag pour liggéey waruñu woon traîner mobilisation ressource bi samay gis xale yi ndawi tijaan ni ñu toll ci Sénégal ni ñu toll ci àdduna bi tey jii nii boo duggoon ci oto yi wala nga dugg ci bis yi wala nga dem ci aneen pins yi dafa waroon di jàllaañoo bu ko defee ku ne pins yi du jënd mucc la parce que maam Abdou moo ne woon na ci ku nekk dugal dërëmam mais maam Abdou amoon na carnet d'adresse bu ko may Serigne Mbaye Sy Mansour mi am na ñett ak ñeent ak ñaar ñoo xam ne wala moom rek wala al amin ñoom rek mais yéene ñu moo tax mu bëgg ku ne sa dërëm dugg ci wala lan la ñuy xaar loolu rek laay duggee nuyoo bi gudd na mais li tax ma duggee foofu mooy Serigne Mbaye Sy Mansour dama wax ni mooy xalif généralu Tiwaawan mooy xalif généralu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mooy xalif généralu kër gi yëpp ndax moo synthétiser kër gi yëpp jamono juñ toll nii ku yeewu ku nekk soo yeewu na nga wax Serigne Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér Serigne Mbaye Sy Mansour yàlla na mottali chantier yi fekkee ko inauguré ko Serigne Mbaye Sy Mansour yéene gi mu am ngir Tiwaawan doon benn yéene gi mu am ngir jeunesse bi doon benn yéene gi mu am ngir unité am Tiwaawan ak solidarité ak générosité yàlla na yàlla mottali ko loolu la ñëpp war a ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour taxaw nag def face lépp lu Serigne Mbaye Sy Mansour bëgg ñu ne ci li mu bëggul buñ ci nekk képp ku taxaw nag jàmmaarloo wala nga am lenn looy defanteeg Serigne Mbaye Sy Mansour ñu jaay la suñuy bakkan barakallah ci ubbi bi xam naa jàpp nga ne gudd na waaye man jàpp ma ne gudd na parce que toujours dama lay dégg say sortie ngay défendre principe bi ma la wax sànq rek muy ubbi te muy ki nu amul ku dul moom ndax tey sëñ Abdoulaye dafa waxoon wax bu am solo mu ne naaju démb doo wowal póotum tey taw daaw du ñoral gàncaxu ren waaw maanaam tey wax bi mooy sëñ Mansour borom daara ji lu ko yàlla may def na xilaafam ba mu jeex mu dem tey boo fi toogee ne man sëñ Mansour rek laa gëm sama yoon sëñ Babacar Mansour yow sëñ Babacar Mansour xilaafam dana réussir waaye yow sax taalibe dana taq suuf waaw kon nag loolu rek nga bëgg a wax te wax nga ko ci façon bu leer bu gën a leer biñ ci jublu te mooy wane ne ndaw ñi nañu profitoo ci teewaayu sëñ Babacar Mansour ak passage am ci xilaafa gi ba jëriñoo ci moom tey nag yàlla na yàgg waaye jàpp nañ ne yàlla dina ko dimbale ndax moom dafa bëggul ku dul maamam yoo xam ne Seydi Hadji Malick rek moo fees bëtam waaw moom ak Serigne Cheikh Tidiane Sy moom ku xool ci ñoom loolu gis ko Serigne Cheikh boo liiree mbindam xam ne ku dul Alaaji Malick feesoo bëtam dafa fan Seydi Hadji Malick ci xam-xamam ak ci ragal yàlla waaye sëñ Babacar Mansour it dafa gëmul ku dul Seydi Hadji Malick te jumaa ji comme ni nga ko waxee sag la ci taalibe bu ne mu yegg nga yëg ne sa alal mu ngi ci biir waaye gàcce la ci taalibe bu ne mu yegg nga yëg ne dafa ci sa alal parce que incha allah day yegg waaw kon nag question boobu xam naa ne ubbi gu am solo la